ya Rasulallah ibadi sufofe danil mutufe. mbokk yi ñuy seetaan fii ci résidence Cheikh Bou Mouhamed Kounta asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xibaari gàmmu gi. Ya Rasulallah ibadi sufofe danil mutufe. li ci gën a fës bokk na ci 140e édition gàmmu Ndiassane benn fan dongu des ci taalibe yi tàmbali di ñëw waaye itam jaaykat yi leneen bokk ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci daral bu Ndiassane ñoom nag seeti woon nañ leen ñiy jaay nag ak xar noonee sax la ñu yóbbantee sunuy ndaw seeni doléance di ngeen ci am ay leeral ci yile xibaar. Njende di ab dëkk bu sës rëq ak Ndiassane sunuy ndaw doxantu ji woon fa comme niñ koy defee saa su ne magum dëkk ba nag di borom dëkk ba doon ñu wax rek taarix gi nga xamante ne dox na ci Njende ak Ndiassane loolu moo gënoon a fës ci xibaar yi léegi-léegi ñu yaatal leen ko. dal leen jàmm xibaar yi dañ koy dooree ak 140e édition gàmmu Ndiassane bi benn fan dongu des ci taalibe yi nag tàmbali di dugg ci dëkk bi ak ñi nga xamante ne ñooy jaaykat yooyee sax noonee la ñuy wax rek marchandise yi nga xamante ne exposé nañ ko ci dëkk bi waaye itam seen nekkin fii ci Ndiassane ñi nga xamante ne nag ñooy taalibe yi di fësal seenub mbégte ñu teewlu seen kaddu ci micro Oumar Ndiaye. rabal moom laa fi indi ñii rabbe njaarim yooyu laa fi indi waaye fi ñu toll nii nag maanaam ci waajtaay wi lañ nekk rek waaye gan ñi moom accès jaaykat yi rek ñoo ñëwagul di wuti place wax dëgg yàlla ñu ngi sant daal tey am yaakaar. waaw ñoo koy ñëw ngi leen fi ay bâche matelas ak i chaise ngir di bi si diine yëpp dañuy jógee Touba Jàlle màggal gàmmu Tiwaawoon ak Ndiassane dañuy ñëw ngir dimbali jaam yàlla yi ci li nga xam ne ngay soxla ci wàllu kiiraay muy baas bi ak tëdduwaay toogaay yi ngir jàppale leen ci ndax xam nañ ne diine moom boo wootee fenn fan la waaye di bàyyi ko di dikk te ñëw ngir transporter matelas wala baas wala chaise dana xaw a jafe moo tax tamit ñuy liggéeyal yàlla ci loolu ngir ñëpp ku bëgg lu mel noonu da nga mën a ñëw ba Ndiassane mën nga am ci loo xam ne nii daan la jàppale. parce que ñun moom bu ñëwee moom daanaka ci wàllum liggéey bi la ñuy nekk ñooy gérer wàllum nettoyage beeg wàllum lekk beeg accueillir gan yeeg xam nga maanaam yëpp daal ñoo koy def daal waaw. ñi faree ci daral ba di jaaykatu nag yeeg xar yi tey suñuy ndaw seeti woon leen noonee rek la ñuy waxee li nga xamante ne mooy seen doléance gannaaw jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi ko fay jànkoonteel bokk na ci ñàkkub ndox ak kaaraange. Binta Ba moo def reportage bi ak Oumar Ndiaye. jaaykatu nag yi ci daral bu Ndiassane tàmbali di ñëw bàyyeekoo ci dëkk yu bëri comme niñ ko faral di defee ren nag ñu ñuy xamal ne njëg yi yomb nañ buñ ko méngalee ak at yi ñu weesu. wàcc na bu baax fu nag doon jar 500 mu ngi jar 450 wala 400 wala 300 775 kon nag nag seer client yi moom nañ ñëw rek client yi moom ku ne xam na ne gàmmu Ndiassane gàmmu ko mag la client yi nañ ñëw jënd nag yi di nuyu ñëpp di wax nit ñi ku fi ñëw si gàmmu ci ren yal na la yàlla nangul sa gàmm te it boo ñëwee nag indi jàmm te it nga moytu te it indi fi dëkk ñëw fii si yar ak teggin du leneen te dëkk bi moom ku ko xam ne yar ak teggin la loolu dong laa leen di tàggu. comme ni ñu ko faral di nemmeekoo ci bépp activité ay jafe-jafe nag mënu si ñàkk. waaw parce que fii ay ci biiri xeer rek ngay nekk ak biiri ñax kenn xamul dara la kenn xamul ay tool la mais suñu sañoon moom bu dee Ndiassane bëgg nañ mu avancement côté élevé ñu wutal leen daral bu baax. dara ga nga xamante ni dañ fiy def ndox fi mu nekk nii maçon yee ngay seen ñoo ñuy wëggal immeuble bee foofu la ñuy dem pour mën a wëgg nag yi naan mais fii yëpp amul robinet amul dara sécurité amul autorité yi tam xam naa ne bu ñuy jënd tamit dañuy dem ko genre Daara Jolof di fa jënd comme Tivaouane nee ñoom Aziz Ndiaye di def ñoom Ablaye Ndiaye Ngargo mais ñu koy jënd si biir dëkk bi moo gën bu dee dañoo bëgg a dundal dëkk bi rek ñu koy jënd si biir dëkk bi moo gën parce que ñun ñi di dem di jëlee ay xar ak ay nag di indi suñu sañoon avancement dëkk bi lañ bëgg mais buñ demee feneen di jënd tamit dañuy suuxal dëkk bi rek. waa daral bi nag di ñaax kilifa yi ci dëkk bi ñu gën a ñoŋal seenub nekkin ndaxte réew yu bari ñoo fiy daje
bu ci mel ni réewum Mali. ca garage bu Ndiassane la ñuy tàbbi ak taximan ya ñu fa fekk waaye itam ay jaaykat naka noonee rek la ñuy wax activité yi nga xamante ne ñu ngi ko fay amal avant gàmmu waaye ci jamonoy waajtaayu gàmmu gi Ami Sarr moo def reportage bi. dawalkat yi ci garage bu Ndiassane tàmbali di dundu gàmmu gi bu ñu sukkandikoo ci Demba Gueye mi ñuy xamal ne client yaa ngi ñëw bu baax a baax. client yi de soxna si wax dëgg yàlla waajtaayu gàmmu la waajtaayu gàmmu ñëpp xam nañ ni activités yi dina am changement tuuti client yi nag ñu ngi ñëw ndànk-ndànk ñu ngi naxanteeg ñoom di leen dugal si biir ku bëgg a jël saret ku bëgg a jël jagata jël jagata ku bëgg a jël clando jël clando wax dëgg yàlla ñu ngi ciy jàpp daal. Khady Sow itam di ab jaaykatu fer bàyyeekoo ca Touba dénk nañu ay kàddoom. fer yaa ngi ni ay fer la ñuy jaay ay 700 600 500 400 ba 300 moom fu la prix bi am waaw ñu ngi ci sant yàlla bu baax na mooy suñu liggéey bu nekkee Touba moom la ñuy liggéey feneen fu ñu dem tam moom la ñuy liggéey ñu ngi ci sant yàlla bu baax. ñuy amal seeni activité ci anam gi mu waree waral ñuy ñaax way takk der yi ci yoon wi ñu bàyyee leen xel bu baax rawatina bésu gàmmu gi. Jende di ab dëkk bu sës rëq ak Ndiassane maa ngi leen ko doon wax sànq comme niñ ko faral di defee rek suñuy ndaw dem seeti borom dëkk ba naka noonee sax la ñu seq ak moom ab waxtaan mu leen di wax taarix bi nga xamante ne dox na ci diggante Njende ak Ndiassane ñu teewlu ko borom dëkk ba Moussa Njende ci micro Lamine Samake. ñun nag dañoo judd fekk suñuy baay Ndiassane ak suñuy maam sax far Njende nag yàgg na xaw ma sax ban date la commencé exactement waa Ndiassane moom sunu lépp mu ngi foofu man mi wax ma yow sama baay mi ngi foofu Serigne Abdou Kounta moo nekkoon sëriñam bu ma amee ci yàlla ak Serigne Abdou Kounta sama sëriñu baay la it ba sama papa gaañoo it foofu lañ ko yóbbu ci moom ci ëtt ba fekk ñu ni jaana ko mat ci guddi gi ñu yóbbu ko foofu bëkk néeg bi woo sëriñ bi nekk ci néeg bi lu yàgg ñu woo ko mu nekk ci néeg bi lu yàgg ba yàgg mu génn ak saafara mu ne jox leen ko kii mbay jenn jaandu ko mat kii malaaka ko jël si daal naan affaire bi rek daal di dog mu ne ñu yóbbu ko jullee ko yóbbu ko ba ñëpp demee dégg naa moom kenn moo dem des ca armel ba ak moom loolu lu rëy la lu ñu dul fàtte ba yowmal xiyaam. xibaari gàmmu gi Oumar Ndiaye dañ koy jeexalee ak rubrique bu am solo googu nga xamante ne Alioune Fall moo ñu ko defal tey nag mu ñu doon waxtaanal ci maamu borom Ndiassane di Cheikh Bou Mouhamed Kounta ñu teewlu ko Alioune Fall. Seydina Mouhamed aynul kamaale gaa yi def leen nii ñu màggal Muhammadu Rasulullahi aynul kamaali aynul jamaali aynul nawaali aynul salaami xurbul xilaale xurbul dalaale xurbul jalaale xurbul kiraami ya Rasulullahi su ngeen xamul Seydina Mouhamed maami Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane su ngeen xamul Rasulullahi maami Cheikh Bou Kounta borom Ndiassane su ngeen xamul Rasulullahi sayyidil mursalina sayyidil mujahidina sayyidil shahidina sayyidil khashiina sayyidil ta'iina mooy sayyidil taibina sayyidil abidina sayyidil hamidina sayyidil salihina sayyidil rakiina sayyidil sajidina sayyidil qaimina sayyidil muttaqina sayyidil mustaghfirina sayyidil nadimina sayyidil shakirina sayyidil hafizina sayyidil zakirina sayyidil aqilina sayyidil muhsinina sayyidil akrimina sayyidil munzirina sayyidil mubashirina sayyidil tayyibina sayyidil nabiyina sayyidil alimina rasulullahi mooy nabiyun zakiyun naqiyun khurayshiyun hashimiyun sayyiduna muhammad rasulullahi afdalul awwalina wal akhirina ya rasulullahi ay mustafa yonen ya jaraway moo jara kay sayyiduna muhammad moo jaraway moom yonenti bey moo tax sëñ Mouhamed Bouna neena ku lay wani jay di jaay tiitar nasam xel xalaat yaasin mayam gaaray ca doy nax rasulullahi moo nekkoon nabiyun ca aadama boobu paasegul ba nag ndox ca sax nekkoon na qablal kawni nuuran sur woon Mustafa doo gis lu fi sax nabiyulaay yaa jara de kewaako di daw ni la sax di fank anta yaa tax ilahi arsi talla suuf si dund bi ñu nekk ci tey di jaay tiitar ñu ñuy wax moo teema jug di gontak xëy di waaqu ba dem Madina fa kër Yaasin ma jara dox na bee jara jug mu du tas yaakaar du janne rasulullahi ko koy géej magum dex ca raw na ko sax misaalam déet ñu koy xam ku dul mawlal xalaa'iqi bul fi sax munoo koo xam
munoo leen ko lim nee leen ko cëy ku koy bañ bés ba daa jooy yuuxu sa xol bax nabee tabe moo lewet moo taaru yaasin wexul siisul iñaanul déddu am xa kenn du sayyiduna muhammad rasulullahi kon nag macha allah rabbi di leen jaajëfalaat di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ñaan yàlla gàmmu gi yàlla na bu mu nekk suñu mujjub gàmmu yàlla lépp luñ ci ut ci taqwa lépp luñ ci ut ci ngërëmal yàlla lépp luñ ci ut ci ngërëmal Seydina Muhammad yàlla nañu ko yàlla defal. di ko jaajëfal bu baax a baax moom Alioune Fall ci kàddu yu am solo yooyu di wax ne am na njëriñ lool waaye di leen jaajëfal yéen ñu doon seetaan fii ci résidence Cheikh bu Mouhamed Kunta du ma fàtte Oumar Ndiaye sama technicien boobu nga xamante ne moo jàpp ci xibaar yi ba mu daal di yemb di leen dig daje ëllëg incha allah.